éviter ay détails ak ay futilités améliorer sa environnement waxal tuuti jaamul yàlla xalaatal sa bopp concentré wul ci sa liggéey ak say projet focusal ci sa bopp rester focus del def sport nekkal nit ku discret nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay gàllankoor éviter leen éviter nit ñu négatif ñi xëccal nit ñu positif ñi nit ñi nga xamante ni dañ lay gën a gëm la sa bopp dañ lay yokk doole dañ lay épauler dañ naan la mën nga ko demal et c'est possible discipline boobu noonu soo ko defee ci sa vie di nga changer te di nga kontaan ci sa bopp di nga am yokkute bu baax ci sa